ومن يخاف من لجج النيران فليركب سفينة الأمان ومن يخاف من لجج النيران فليركب سفينة الأمان ومن يخاف من لجج النيران فليركب سفينة الأمان ومن يخاف من لجج النيران فليركب سفينة الأمان
Safina TV gaal gu duy ay kàggoom ci taaru diine ciy dikkam ak delloom duyaale taarixu murit cig dooram jaar-jaari ak doxam di daw ci géejam kon aboneel kolos bi dut ko baaraam te fuglu ak teeram te tënki waxtoom saa su dikkee tefes ga seddi teeroom nu gis te dégg tànn yi Sëriñ Caam saa su dikkee tefes ga seddi teeroom nu gis te dégg tànn yi Sëriñ Caam